émission bi jeexee. ñoo ngi lay jaale ñu bàyyi nga jaale sénégalais yi. waa asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi nuyu ñëpp. ñoo ngi lay fay. ziar ñëpp. jërëjëf. te masawu ñëpp tamit. parce que ku nekk may woo. ku nekk ngay woo famille bi. dëgg la. woote rek da ngay jooy. situation bi demee ak ni mbir mi demee. waaye lépp rek yàlla la neex. dëgg la. waaw lépp yàlla la neex. ndax bu neex woon suñu borom yi yëpp du am. dëgg la. waaw nit deewee na nu ne. nit jógee na fi nu ne. mais dañuy delloowaat lépp ci loxo yi. dëgg la. moom rek a mën. maa fi sama waatu maa fi at. borom suuf ak borom asamaan. wallaay dëgg la. neex lay def. bàyyi nañ lépp ci loxo. Nabou bala ma laa wax ñu dugg ci dee gi kan moo doon Matar nan la Matar meloon. ba Matar de nit la. nit ku gore. wallahi azim gor la yaaram la. nit ku jub. nit ku wóor. nit ku bëri sutura. barki alxuraan kay. ba Matar mën na jóge université ñëw ci kër gi bu amee fête day ñëw bu amee vacances day ñëw. mais même bu amee vacances bu ñëwee day am benn boulangerie bu muy dem di liggéeyee. wallahi azim. pour dunde ñaqam. musuma ñaan. musul ñaan keneen. fàttalikiwu ma fu mu toogee ne damaa xiif wala dama mar wala may leen ma ndox. mësta am. dafay ñëw toog suba ba ngoon loo yëkkati jox ko mu ne la moom man de suur naa lekk naa. te ku ñëw suba ba ngoon te lekkoo xam nga ni kon kii lekkut. mais danaan la baax na. ba ñëwam bu mujj bii bi mu fi mujj nii ñëwam dernier ñëwam bi ci kër gi maa ko gunge. yëkkati di ko jox paas ko laal ma ne ko déedéet jox ma sa numéro wi ban la ci bi ñuy waxee la wala da nga am beneen mu ne ma bi ñuy waxee la te avant mu ma koy wax ka laayoo naa moom ba téye saagam téye loxoom mu naa bi laay na bu baax na garaawul parce que alxuraanu karim du jamonoy tey melul ni xale yi jamonoy tey. jigéen seetu ko fi góor seetu ko fi. te li di wax nii ak lettre bii nit ñi naan bind naat binduñu. man gëmuma ko ndax niroowul ak personnalité am. ndax jullit la. taxawal foofu gëmul lettre bi alxuraan la. man nee na nga taxaw foofu mooy yow gëmoo lettre bi. déedéet. lan moo tax gëmoo lettre bi. parce que dafa dëppoowul ak moom ni mu mel. ak profilam. ok mais feebaroon na feebar bi muy wax 2020 am na. mais est-ce que feebar bi amoon na. mosuñoo xam ni feebar am na wala amut ndax niru ko te wanewu ko. doxewu ko mosu fee ñëw di wàccu. wala mu ñëw fi toog ñu xam ni kii dafa feebar mësta am. mosu leen yëg feebar bi. mosuñoo yëg ni diw feebar na Pape Matar. mosuñu koo déclaré tamit. mosul toog tamit wane signe buy tax ni kii dafa feebar. fu lettre bi jóge kon ngeen xalaat. moo ñu jaaxal xëy nañ daal gis man personnellement lire naa lettre bi man dama jooy. mais li ñu bind ci lettre bi nga jooy. loolu li tax nga jooy mooy li ñu bind ci lettre bi loolu ku ne mën na koo xam ci nit du secret. ok. fii sama maama ma fayal. loolu ñëpp xam nañ ko. muy sama yaay man moo sonn ci jàngam di ko fayal ba terminal. loolu ñëpp xam nañ ko. kon loolu du secret. mais indice bi mu wax ci nañ ko denc faatu foofu mu wax nañ ko denc Jeylaane xaw ma fan. am na mu ni fi mu wax ni Mantu nee na fi mu wax ni bu deewee nañ ko fa denc. waaw. loolu indice la lan moo waral mu ñu def ko ci lettre bi. man looloo ma jaaxal ba tey tamit loolu tamit tey ji par exemple booy ànd ak nit. wala nit xam la. ba tey loolu du secret ndax moom sëriñam la kooku. fi muy wax noonu foofu dëkku sëriñam la genre. dañ fay def ay gàmmoog yooyu dëkku lislaam la. ok mais tey koy àndal xam na yow lan nga tiijaan nga wala murit nga wala xaadir nga. ba tey loolu nekkul surprise. nit mën na ko xam ci yow. moo tax ba tey man gëmuma ko. yow daal da ngaa jàpp ne lettre bi ay pexe la. lettre bi mën na doon ay pexe mën na doon pexe keneen mën na doon tamit man daal lettre bi man boo. man personnellement man gëmuma ko. mais kon lettre bi day ubbi beneen brèche. mooy que ni xaru gi mën na bañ a nekk kon. kon yow boo gëmul lettre bi gëmoo xaru kon. non man gëmuma xaru bi. parce que nee naa la nit balaa moo xaru wala nit ki xaru tey par exemple nit dina xaru ñu naan duñ ci wax mais nit ki boo ko xamee dëkk ak nit ki xam gëm yàllaam xam tolluwaayam xam mbaaxam. xam bëgg yaayam ak bëgg ay rakam xam situation bi nekk ci kër gi te nga bëgg a jëlee ñooñu ci situation boobu que mu mën di nga xaru. ak jàng ba yegg si fi nga toll. master 1 am nga xel am nga xam-xam xam nga àdduna xam nga li xew ci àdduna ak li xew sa biir famille
yaakaaruma ni di nga xaru moo tax gëmuma ko Pape Matar gëmuma xaroom ndax du nit yooyu. nan ngeen yëgee faatu gi. faatu bi de tooguñu loolu ñu wooñu nii ne diw dafa def malaise man sa sama mag bu jigéen moo ma woo ma génn si biti. mu ne ma wax xaama mun naa ak yow ci dal diw dafa gaañ mais damay bañ nga nekk fi di def ay affaire yaayam tamit gën a sonn. ma jooy ma muñ ci mbedd bi. bis boobu lañ fanaan ndax mënuñu dugg ci biir ndax bëgguñu yaayam xam li xew. te bi may génn man ba ma sama mag bi daan kaay dama laa soxla ñëwal ci mbedd mi. yaayam moo ni njëkk ni bëreet nga xam ne kon xolu way jur. ci doom dafa ni bëreet jug munul dox munul wax mais daf ñëw ba ci man du mën a wax mais ne ma lu xew ci liyaar. ma ne ko dara xew mu tëgg dënnam ne ma lu xew. ci liyaar ma ne ko dara xewul mujj gi ma ne ko sama beneen doomu mag bi ma ne ko kooku de moo am problème bi ndax dafa gis kooku tamit di jooy. après ma dalal ko ne ko du loolu ma ne ko yow demal nga tëdd ma changé comportement mel ni dara xewul daal. keneen ki taxawal fa ma ne ko waaye doo tëdd guddi na de yow yaa bëgg guddi pour mu xam ni dara xewul. ci laa duggaatee man sama néeg pour ba mu xam ni dara xewul ba mu duggaat néegam te ci laa génnaatee nekkaat ci situation bu metti bi mu nekk. moom fan la faatoo ban kër la faatoo. moom université la faatoo. ci chambre am la faatoo waaw ci biir chambre am la faatoo. loolu la ñu wax ñun. ok loolu la ñu wax ok jot ngeen koor bi. koor bi non jotaguñ ci nee nañ dañuy def autopsie buñ ci paree rek dinañ ko jox incha allah. incha allah ñoo ngi la koy jaalewaat bu baax a baax di leen masaw yéen ñëpp. jërëjëf ñu ngi leen delloo jaal bi bu baax a baax. di wax ne nag na ko Sénégalais yëpp ñaanal. ci barke Seydina bu ngir dem Seydina Muhammad na ko ñëpp ñaanal. incha allah yàlla xare ko aljana. amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf Nabou di ki nga xam ni rakku yaayam la doon tamit koo xam ni ku ñu xam la wax dëgg yàlla Pape Matar daal. aduna heli boli jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna ko funti foyde gore njam ko heewi e dow golle bonde en dam boni